salaamaaleykum mbokk yi ànd ak ñun ci Baol Média online di seen site internet nekk ci Mbacké tey nag dañu fee am gan goo xam ne daf ñu jox benn surprise te xam nga moom ni ko waa ji waxee rek fii la mburu mi xoyom-xoyome muy Bamba Thioune bu PDS. Bamba ñu ngi lay nuyu. Modou ñu ngi leen di fay ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee ci seen liggéey bu am solo di ngeen nekk boobaak léegi teggu leen seen tànk di ñaan suñu borom gën leen a dëgëral sàmm leen ba fu ngeen bëgg ak ngeen am. waa lan la ñuy wax Bamba Thioune bu Dakar wala Bamba Thioune bu Mbacké. Bamba Thioune bu Mbacké nag doomu Mbacké laa Dakar yàlla dogal fi lay liggéeyee te liggéey boobu moom mënul jàpp naa ne mooy jaamu yàlla la te bokk na ji ndax nga mën a yor sa njaboot nga mën a suturlu ba duñ la gis ci lu ngay xebetee waaye ñun Mbacké la ñu dëkk Mbacké la ñu juddoo Mbacké la ñuy tiitaroo suñu fierté Mbacké la lu ñu am Mbacké lañ koy delloo. Bamba Thioune dafa mel ni xaw nañ ko mën a mànd xale ak yenn responsable yi nga xam ne événement rek lañ leen di gis seen dëkk wala comme noonu nga ko waxee rek. xam nga Bamba Thioune moom jafewul nit ñi. mën a wax dañ koy gis ci événement wala dañ koy gis ci événement ndax amul ay bés bu ñu dul gis Bamba Thioune ci dëkk ba. waaye nag nit day liggéey di daan dooleem ndax it politique bi ñuy def tamit du suñu métier dañoo am métier di jàng it di xëy di wàcc. loolu it am fu ko yàlla dogal ñu ko fay defee defewuñ ko ci dëkk ba waaye li wér te wóor mooy lépp luy xew ci dëkk ba boo duggee ci internet bi ci wala ci réseaux sociaux yi moom dañ ñu fa gis ndax gis bu dem fa lu ñu dëkk daal Mbacké la ñu am mooy suñu dëkk. Bamba mu mel ne fan yi géewu politique bi xaw na pëccëxoo doon nañ fi dégg sa diggante ak waa UGTEL nu ngeen mujjee yow lan nga fa fas ba léegi yow yaa ngi ci Karim wala yaa ngi ci UGTEL. yëngatu bu demee nan man ma la yàlla dogal moo jiite UGTEL Mbacké te dégg gu ma fi yëngatu wala jafe-jafe. ba léegi soppeekoogut ndombali tekkeekoogut. waaw tekkeekoogul xaw ma lu ko war a tekki ndax xam nga UGTEL moom dafa am nit ki ci yëngoom ci politique. dafa am kenn fu ci nekk fooy toll. say at am lu mu méngool am loo mën a jiite am loo mënugut a jiite am luñ la may ak luñ la mayut yàlla dogaloon ñu may la ko waaye ma gañee ko ci noo xam ne moom du comme ñenn ñi ngay dégg ne dañoo jiite fii biñ koy jiite ñu ne dañoo am décision nangam wala ci dafay jugee ñu jox ko kii man élection laa dem. loolu la ñuy wax ni. kon yow yaa ko gañe daal. élection ay nit voté. def saa nañu ne diw moo gañe man noonu laa gañee man dañoo àbb conseil départemental préfet bu Mbacké abal ñu matériel. ñu dem élection nit ñi ñëw rang di voté. ak seen i carte d'identité man noonu laa gañee UGTEL kon ma nekkuma ci ay yooyu te su nekk nii feneen laa nekk feneen ci ma nekk mooy. ndomba tànk googu yóbbu na ma ci ginnaaw bi ñu jàngee xam-xam bi am ubbeeku bi ñu wàcc jàpp ne Mbacké war nañ koo mën a servir ci beneen anam. moo tax. bala ñuy gën a yaatal ci yeneen anam yi ñu gën a xóotal foofu rek ndax UGTEL yaa ko jiite ba léegi wala léegi nekkatoo. non maa jiite UGTEL Mbacké ba tey. UGTEL Mbacké yaa ko jiite ba léegi. loolu amul ay yaranteeg yooyu nekkuñ yooyu amul coow amul yooyu. non non yëpp boo ko bokk. mu mel ne fan yi ñu ngi doon dégg ay coow yu bare bare ci côté PDS diggante Touba ak Mbacké. ñun dañuy politique. politique moom jàpp naa ne. coow boobu si déggee mooy parti bu ma ngay dox. parti bu kenn amul yaakaar. kenn du fa coow kenn du fa xëccoo nag ak coow ñoo ànd. seulement na coow li rek tegu ci li nga xam ne mooy honnêteté na tegu ci dëgg mooy boo koy coow day nekk coow bu xel mën a nangu. mais nag politique moom ak coow a ànd ni ñu Abdoulaye yàgg jàngal mooy. fu amul jaari lam du yëngu dañoo gëm ne parti buy yëngu nit ñi di fa gis seen bopp di ci am yaakaar espoir juddoo fa moo tax coow di fa am kon loolu lu baax la ci politique. seulement bu ñuy fàtte mukk rek fa ñu jëm mooy ci ay élection locale fa ñu jëm mooy législative fa ñu jëm mooy présidentielle. am fois bu ñu fa eggee coow yëpp dañ koy teg ci suuf ñun ñëpp booloo ànd xool intérêt lan moo gën ngir li ñu bëgg ci ay ndam ci Mbacké li ñu bëgg ci ndam ci Sénégal ñu am ko mais coow moom ak politique. mënul ñàkk Bamba ñu tàbbi ci beneen point kon ñu tënk ko rek ñu tàbbi ci beneen point mu mel ne yow yaa ngi woon ci ginnaaw Karim Wade ba léegi yaa ngi cee. waaw xam nga man sama signature yomb naa xam sama xeex ak sama lépp. ñun ñoo njëkk a def manifestation pour libération Karim def ay manifestation umpale wu leen. li gars yi indee force de l'ordre yooyu yëpp boobu yaa couvrir nga ko yooyu yëpp fekke nga ko. mooy yooyu noonu nag tegguñ ci suñu tànk. ba léegi yaa ngi ci ginnaaw Karim. ñu ngi ci Karim Wade tey ñu ngi ci suba gëm ne moom mooy nekk président 2024 ci loolu la ñuy dox suba ak ngoon. Bamba fan yi am na coow sax ñu laaj la tuuti ci actualité réew mi gis nañ jamono ji coow yi nga xam ne xew na ci dëkk bi coowal Sonko coowal Macky Sall ñi muy jàpp nga xam ne daanaka ku yëngu rek mu jàpp la yooyu lan moo ci sa xalaat yow.
waaw xam nga Macky Sall moom dafa am loo xam ne daf ko delloo ginnaaw suñu démocratie réew mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi daf ko nërmeel am na ci yoo xam ne waxoon naa ci ndax dañoo am position moom suñu parti moo ko jëloon muy le président Abdoulaye Wade génne un communiqué muy le cas Sonko wane moom jàppaleem wax suñu groupe parlementaire na ko jàppale te jàpp naa ne Sénégalais xam nañ ne parti démocratique Sénégal amoon na ci taxawaay bu mat biir assemblée nationale amoon nañ ci taxawaay bu wér bu sincère ngir jafe-jafe ya Sonko nekkoon mu génn ci ba bataaxal bi Abdoulaye Wade mujjee bind ci doyen des juges wax ko possibilité yi mu am ngir Sonko moom boppam ngir jàpp am loolu jàpp naa moom lañ def loolu beneen réalité la boo xam ne jàpp naa ne mbiru yoon la am na foo xam ne fa laa ci mën a yem ba li nga xam moom la yoon di dogal leneen li mu yi ñuy jàpp ci affaire passeport diplomatique li ma ci gën a ñaawlu mu naqar bi ma mooy su ma déggee ay député te ñu ne dañuy représenté seen image day am lu mu reflété ci am réew ñooñu jàppoon naa ne waroon nañ leen cee bañ a dégg ndax loolu mu day gàkkal suñu image yu réew ci bitim réew mën a am nu mu gàttale it suñu passeport diplomatique ba nga xam ne jàpp naa ne léegi nit ñi naan diplomatique bi nga ATR dina am foo xam ne du ko jar ndax dinañ dem ba boo yoree passeport diplomatique bitim réew bu dee Sénégal la ñu taxaw di vérifier ba xam kii diplomate la wala diplomate te loolu ñenn ñooñu ko teg te loolu war naa mën a ñàkk jàpp naa ne war nañoo gën a encadrer loolu ci joxit ak ci amin bi moo gën tax am na loo xam ne rafetul bu ñuy wax ci ay député di tudd ay faux-billets wax ay député di ay jaay passeport diplomatique loolu daal pour image du Sénégal képp kuy Sénégal neexu la parce que am na lu muy yàq ci yow. Bamba foofu damay dégg ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ciy wax ñu naan mën na leen yóbbu leen fuñ bëgg. waaw xam nga. maanaam bu ñu xóotalee enquête bi daal. waaw xam nga loo xam ne ñi nga dégg ñu leen jiitu du ñoom ñoo koy joxe député du joxe passeport diplomatique. donc am na ku koy jox député si ñëwut passeport diplomatique am na ku koy jox kon buñ ko toppee fan la koy amee nan la ko amee. waaw loolu moom jarul liggéey parce que député joxewul passeport diplomatique loolu day jar a xam. parce que dafa am ñoo xam ne ñoo habilité pour di ko joxe. ndax lu mel ni buñ ci dee wax enquête dina egg ci waa affaires étrangères ñu xam ñoom nan lañ ci laale. fan la mën a jaar ba ñii di am ay passeport diplôme ba mën di ko weccee ak ni ñu ko mën di weccee di ko def xaalis. loolu jàpp naa ne enquête bu sérieux moo ci war a am. pas pour sanctionner ay doomu aadama ngir mu bañ a amati ndax loolu day am solo parce que loolu mooy maanaam ni lii kenn du ko mën a defati. wala lu mel ni dëkk fi. te waxtu am na sax nag. bokkoon nga ci ñi doon soññ say ndaw pour ñu bindu ci élection yi ñu dëgmal de muy local yi. waaw xam nga loolu moom def nañ ci benn liggéey bind nañ ci wax nañ ci jàpp nañ ne ñi nga xam ne yegg nañ ci ñoom mënoon a jotaay xam naa boo suivre sama page Facebook ci veillu bindu bi dama defoon benn campagne de remobilisation laa ko tuddee woon. seulement dama ci boole wutoon presse bi. parce que dama jàppoon am na liggéey yoo xam ne soxlawu di ci woo presse bi def pour Mbàkke. da nga doon def yooyu dégg mokk te doo dégg kërëj. mooy wër Mbàkke def benn tournée ñu ngi ko tuddee woon tournée de remobilisation du PDS. loolu lañ ko tudd pour yeewaat nit ñi. invité leen ñu dem bindu ji waajal daas fanaanal xaar. pour ñu xam ne li war a ñëw warul yomb. loolu moom nekkoon nañ ci tam ñu ngi ci réseaux sociaux yi wër na seulement woowu ñu woon presse bi pour ñu koy couvrir ak yéen. Bamba bu ñu jógee foofu dafa mel ne yéen Mbàkke amagu leen fi kii ba ndax coalition bi ngeen bokkoon muy Yewwi Askan Wi génn ngeen ci mbaa yow lañ doon nëbb ci suuf. waaw man moom déclaré naa sama candidature ginnaaw mûre réflexion. toog naa waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal ñu dem ba gis ne mat na ñor na lu war a tàbbi la ci loolu man Ahmadou Bamba Thioune ma gën koo bëral candidat laa ci élection yii nga xam ne mooy local yu commune Mbàkke jëm ci élection mairie yi candidat laa ciy doon yu 23 janvier 2022 kon léegi leer na. loolu moom Bamba mbaa lu ngeen déggoo la wala yow loo xalaat teg la ba pare rek. waaw xam nga nit ku ci nekk ci politique du yow dong ndax day am ñoo àndal ci politique am ñoo xam ne ñoo lay tette am ñooy waxtaanal am staff am ñoo xam ne ñoo lay encadré am ñu lay taxawu am ñuy suivre sa lépp tam ñuy xool fi nga war a dem fi nga war a dem li nga war a waxee li nga war a jëfee ñooñu ngeen ànd di équipe am laajoon laaj liggéey ci politique jàpp naa ne li ñu ci war a def nañ ko ni ma ko waxee ci benn comité bu ma bind di jàng jotee jàngi nañ dem université yàlla yi ñu war a jiite nañ ko ndaw ñi ñu koy jiite di yëngu ci politique ba bànqaasu suñu parti jàpp naa ne lépp rek la ma fa waroon a am ci cër ama ci yàlla toll naa ko bokk comité directeur bokk cellule communication bokk cellule des cadres récemment Abdoulaye Wade nommé ma commissaire politique yooyu yëpp daje moo jàngi politique def leadership politique ni ma ko waxee avec la fondation allemande jàng ci li ma war a jàng li ma jàpp li nga xam ne yaakaar naa ne war naa mën a jariñ sama askan def communication xam-xam bi ne fi lépp ne fi dama jàpp ne Mbàkke bi nga xam ne moo ma tette di seen doom moo pare war naa koo delloo njukkal ne ko seen doom mi ngeen jëloon def ci moom li ngeen defoon ci moom tey jii mi ngi ñëwaat war leen a delloo njukkal defaraat dëkk bi ndax dëkk bi fi mu toll war na koo wees. Bamba yow kon léegi leer na Bamba mooy nekk candidat maire bu Mbàkke
moom nag dama xamul ndax ci turu PDS la koy def wala ci beneen mouvement am la koy defee. xam nga politique dafa am lu am solo nit ñi war a xam. xam nga politique dafa am déclinaison d'ambition mooy nit ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañoo nekk candidat wala ay candidat lañ bëgg a doon. dañoo am ñoom sañ-sañu wax seeni ambition. képp koo xam ne bëgg nga nekk candidat war nga wax ne yow candidat nga. léegi maintenant nag am na une réalité bu am. mooy dañoo bokk ci coalition. man Bamba Thioune damaa ñaan yàlla coalition boobu ci seen waxtaan ci seen déggoo ñu jiital ma nekk candidat parce que jàpp naa ne doomu dëkk bala bu dee xam-xam baa ngi fi bu dee ay nit la ñu war koo soxla jàpp ma ne loolu dana manqué ñu accompagner ñu léegi bu ñu àndee li mu laaj ci suñu couleur parti ci suñu coalition ñu taxawal ko jëmmal ko may ko ndam Mbàkke looloo tax ñu engagé ndax dañoo gëm ne mairie bi dafa war a delluwaat ci PDS la taxoon ñu ñàkk ko xam nañu ko loolu war nañ ko mën a boolewaat mu doon benn say ñu jël ko dem à la conquête gagné. Bamba coalition bi nu mu tudd seen coalition bi nu mu tudd bi ngeen nar a doxale fii Mbàkke. la grande coalition wàllu Sénégal. wàllu Sénégal wàllu Sénégal ngir jafe-jafe yi leen Macky Sall dugal ñu wàllu leen. léegi loolu nag day yell ñoom kenn ko ci nekk xam fi ñu la dugal ci guuta gi ñu ne. nga xam ne kenn fa làmbaatu nga gën na koo xam Macky Sall moom fi ñu dugal moom looy làmb di daj ci lépp ci naqar ci souffrance ci jafe-jafe boobu nga xam ne moom la le président Abdoulaye susté woon ci ñoom bañ doon gis ba taxoon ku leen di wax ñu ne góor gi yeex teel nga fee jóge wala góor gi rëcc nañ nangam googu dafa war a ñëwaat ñu xam ne yaakaar am na ba tey ñu delloo leen ko te jàpp naa ne loolu mën a nekk la. Bamba Mbàkke mën na bari na ay difficultés yoo xam ne vraiment donte maire bi fi ne xëy na góorgóorlu na mi ngi def lu man waaye des na ba léegi ci côté yu bëree bëri yow lan mooy sa projet da Mbàkke na xaw na yaatu ndax dem na ba langaale Daaru Salaam waaw am loo xam ne dañ koy tënk lu gàtt ndax am loo xam ne dañ ko liggéey ci benn document boo xam ne dinañ fexe nga jot ko ngeen xool nu ngeen ko étudier waaye li wér sa wóor mooy ci at yi moom danañ ci def suñu kéem kàttan mooy li jëm ci formation ak emploi mooy ndaw ji am na ñu leen encadré ndax bëri na ci ñoo xam ne Mbàkke dañoo gisul condition war a tax lii tax ñuy toog di jagg mooy dañ leen ko may chance ñu am fu ñu jàpp te loolu mën a nekk la parce que Mbàkke dafa nekk benn base boo xam ne dañ ko exploité wu sur le plan religieux mu mën a nekk benn bastion boo xam ne mën na capter ay ressources ci affaire pèlerinage ba créer condition wu ñu am ressources yi ko mate mu impacté wu ci dundinu askan wi créer ay usine de transformation yoo xam ne en partenariat ak ñoo xam ne mënaguma ko wax fii ba nga xam ne tey jii mbalit mi rek mën na créer plus de 2000 emplois mbalit mi kase nga xam dañ koy jël di ko transformer def ko leneen loo xam ne dana mën a servir ci énergie ci ay savon et cetera loolu te lu ñu liggéey la ci benn document da ngeen ko def beneen bi mooy sur le plan Mbàkke man ma gëm ne assainissement war nañ ko mën a defar ay canalisation te loolu 5 ans bëri na ci parce que defar ay canalisation liggéey ko ba nga xam ne bu tawatee Mbàkke du taa loolu nag dafa am lu waral loolu man dama bokk ci ñu gëm ne Mbàkke buñ ko tuddee ne Sëriñ Tuubaa fa la gënee àdduna man damaa gëm ne moo war a dàq ci Sénégal war sa am mbalit moo war a gën a leer ci Sénégal kon éclairage dañ ciy am cër am ci responsabilité ñu gëm loolu gëm ne Mbàkke bu ñu defee loolu ba pare ba defar canalisation yi installé ko lépp man dañ ko war a pavé Mbàkke warut fa am suuf fu dul foo xam ne dañ fay prévoir mu am ay ay gazon wala mu am ay garab wala li nga xam ne mooy ay bâche yoo xam ne pour yeneen mbir yoo xam ne xam naa ci document bi di ngeen ko gis waaye daal li wérta wóor mooy ci wàllum jàng war nañoo accompagner ñi nga xam ne ñooy les acteurs ba nga xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe le trafic di jàng see Mbàkke ak Touba mu am fluidité ba duñ am jafe dëkk bi fet ci wàllu assainissement éclairage bi wér ñu ubbi dëkk bi ci li nga xam ne moo ñuy rey ci dem beeg dëkk bi diggante Touba ak Mbàkke ba Dakar ba oto yi buñ dikkee daanaka lépp ci ressource daanaka day dem Touba ñun duñ ci gañ lu bëri war nañu am beneen politique boo xam ne moom il faut nga nekk ku am surtout màggal gi Mbàkke war na ci man di bénéficier wu lu bëri nag suñu budget war na mën a egg 2-3 milliards Mbàkke parce que loolu mën a nekk la c'est-à-dire foofu nit ñi ñu éveiller leen ñi xamal leen lan mooy njariñu budget bi ak fan lay jóge ak ñoom lan lañ ci war a gis waaye it askan wi bu ñuy fay ay patente di fay ay taxe rurale di fay ay participation dañoo war bu fekkee ne da ngaa am sa ñaar dërëm yoo xam ne yaa ngi koy fay ci nangam ñu lay laaj 100 francs ci ay taxe municipale wala contribution boo ko defee yow da ngaa war a yëg ne yaa ngi am ndox mu baax boo xam ne yow doo am kon kat da ngay xam ne sama ñaar yi fa mu di gërëciwuma ko soo génnee bundu kër da ngaa war a yëg ne su ma yoree sama mbuusu mbalit yi su ma génnee rek dinaa am fu ma ko def sama koñ war sa am ay jalu mbalit damaa war a yëg ne bu xawee timit dëkk bi leer na naa sama xel du tey ci ne mën na fee dogaale fii lëndëm na wala fii leerul dëkk bi suuf si ba yenn ñemewu koo sol wala nangam parce que niñ mel war na faa mën a changer ba noppi en partenariat ak ñenn ñi nga xam ne dañoo nekk dans le secteur de l'environnement ci liggéey ci wàllu li nga xam ne mooy garab yi am na ñu ci waxtaanal
pour nga xam ne lii tax ni ñu naan dafa tàng dëkk yi nga dégg yëpp ñu ne tàngoor bi dafaa bëri te parce que amul garab yu bëri wala garab yañ fa def yooyu mënta jouer rôle capter chaleur bi pour amoindrir ko ba du yegg ci askan wi te loolu lépp lu mën a nekk la xam nga dafa am lu mën a nekk ci lu gàtt diir bu gàtt am loo xam mënta ne yow xam nga ne Mbàkke Médina wala yeneen gox yi nekk Dakar buñ ko mënee pavé ngay dox gisoo suuf pourquoi pas ñun Mbàkke ñun mënuñ ko am loolu du lu jafe lu mën a nekk la kon mën nañ ko faa def tey ji ak solaire bi nga xam ne daanaka léegi lampe yi yëpp léegi solaire bi mën nga ko am léegi boo liggantee doo ko yemale ci axe bi rek route nationale bi mu leer mais gox-goxaat yi ci koñ bi quartier dafa war di leer naññ ko mbëcc li ma lay wax daal ci tënk mooy ma dama gëm ne Mbàkke moo war a dàq Sénégal xam naa dañ lay gërëm di la sant rek di dig daje beneen yoon ci beneen jotaay di la wax rek lan ngay tàggatoo ak askan wi waaw li may leen di dénk mooy seen doom Ahmadou Bamba Thioune juddoo Mbàkke màggee Mbàkke jàngee Mbàkke génnam dem Dakaaru jàng la waat te daara bu kawe ga ak liggéey mu dellu si waat ginnaaw bi mu jàppee ne li mu waroon a am ci bagage bu ko mën a jariñ ngir mu jariñ aw askanam dajale ci moom mu tàllal leen loxo ngir wax leen ne leen Mbàkke bii la bëgg jële fii mu toll yóbbu ko fu gën ci loolu nag leen ci woo xeebuma ci kenn xeebuma ci xalaatu kenn ak jàppale kenn ak ñaanu kenn maa ngi ciy woo ñëpp di leen wax ne Mbàkke wu ëllëg bi ñu bëgg ngir mu jat ba dàqal ñu feneen fu dul Mbàkke gi ñu am Mbàkke googu ñun ñoo koy defaral suñu bopp kon bu ñu àndee mën nañ koo defaral ñu ngeen ciy xaar leen ci woo ñu ngeen ciy xaar leen ci woo ñu ngeen ciy